baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor ay journalistes yu xarañ te mën seen liggéey baolinfo.net, le portail du Baol sur le web. waxoon naa leen ko de jàngoro ji dal réew mi moo gën a graaw corona la wax tey duma tàyyi di ko wax réew mi wopp na feebar tëdd ne laaj ci jàngoro ji ko tëral ko ñu ngi dem jàkka ñu ngi dem jumaa ñu ngi dem église teewul ji koy di gën a bon nit ñi gàddaay jóge dëkku baax jëm dëkku bon saytaane jiitu ca kanam sol chapeau yor drapeau jiite mbooloom buuxante njëkkante maa la gën a sori njëkkante ci yoon wi leen di lori fi nit dina feebar ñu yóbbu hôpital saytu jàngoroom ba gis ko sàkk ci saafara mala yi tamit naka noonu danañu feebar ñu seeti vétérinaire saytu seen jàngoro ba gis ko sàkk ci saafara waaye nag jàngoro yi réew mi moom kenn saytu ko ba ci sàkk saafara moo tax ma ne jàngoro gi dal réew mi moo gën a graaw corona laa wax la xew ca Cees nag doy na war ca guy nooto jama ab waay bu wuyoo ci turu Fallou Diop moo fa sotti baayam bi di wuyoo ci turu Cheikh Diop essence taal ko ba baayam mujjee ñàkk bakkanam nga ni gannaaw ba ñu ko yóbbu hôpital Amadou Sakhir Ndiéguène bu Cees li waral yëf yi nag mooy Fallou Diop bay wax de ne baayam ci boppam da doon jiiñ yaayam ne day njaaloo waay wax day rafet waay daa di koy jàpp door ko ba muy bëgg a dee fase ko wup te it ne baayam fu mu toog day yàq deru yaayam di wër naan day njaaloo Fallou Diop ne looloo ko metti mu jël essence def ko ci bool fekk baayam toog di seetaan télé mu sotti ko daa di koy taal ëpp na taal sa baay bi la jur ëpp na nee ñu bi mu defee yëf yi nag ba noppi may la def waaye takk der yi mujj nañ koo teg loxo ay waay lan moo dal suñu réew mi ak lu waral ba nit egg foo xam ne dana am xolu sotti baayam essence taal ko waay li ëpp na moo tax nag liñ ci war a jàngee mooy ay way dencante bu ñuy xuloo nañu fexe ba seeni njaboot bañ ko fekkee waaye Sénégal ngay gis ay way dencante yu jàppante rek seeni ay doom yëpp taxaw nekk ay mukalaf dëkkandoo yi ñëw wër leen ku ne ŋàbb sa làmmeñ loo xamal sa morom ci lu ñaaw ne ko tay muy toq nag ci nopp njaboot gi moo tax ma ne yu mel noonu mën naa jur yu ni mel moo tax ma ne jàngoro gi dal réew mi moo gën a graaw corona laa wax la xew ca Malika ak ca Diamaguène Sicap Mbao ñaaw na ba fu ñaaw yem ay nit yu ñu njort ne corona moo leen faat la ñu bëggoon denc ci ay armel ay mbooloo jóg lank ne duñ leen suul ci armel yi toj fay ambulance kaañ fay nit mu doon nag lu ñaaw a ñaaw corona nag dafa mel ni dafa bëgg a dindi suñu humanisme Sénégal nag léegi yegg nañu dañuy soxor bay soxor ci nit ku dee moo tax ma ne jàngoro ji dal réew mi moo gën a graaw corona laa wax appartement yaa ngi toj réew mi dee ma ne xale yu ndaw yaa ngi toj appartement yi laa wax vidéo bi circulé ñu ne ca cité mixta la xewee ñii ne Maris ñii ne cité kër góor gi ñaaw na ba fu ñaaw yem waaw lu mel ni mu ngi xew ci suñu réew mi ay xale yu ndaw 15 ans 18 ans ay góor ak jigéen ne ci seenub appartement fu teeku ba ne dung ne ca li leen neex ma ne li ñuy tuddee sextape lañ doon def laa la wax maanaam di fooye seeni awra ni ñuy jouer film porno li may wax ay doomu Kocc Barma koy def de ma ne réew maa ngi toj laa wax te nag nee nañu ku saagalu sa bopp ci image am nga woy wu ne weŋ wu dootul fay nag ba mukk waaye nag lii booy xool danga naan mënta ñàkk ci réew mi réew moo xam ne li yàq fépp lay jógee waajur yi démissionné bàyyi seeni doom ne ci li leen neex ma ne non assistance dëgg moo xew ci réew mi te nag ku ne sàmm nga te la ngay sàmm ëllëg des na la ko laaj li gën a ti doy waar nag ci mbir mi am na ay magi jëmm yu bokk ci dil bi ñeenti ponkalu mam yàllam jëm moo tax ma ne jàngoro gi dal réew mi moo gën a graaw corona laa wax waa ji nag li muy dund metti na ne moom daal soxnaa ma ko teg fitna ma ne ko nag bañ buy metti la de ndax taya la togg sa waay ne moom ak soxnaam ak ñaari doomam a dëkk ne saa bu xëyee dépense bu mat sëkk lay jox jabaram waaye jabar gi du dem marché mukk moom daal ci restaurant yi la ko kal mu waay sa waay ne wax na ko ba sonn mënu ci dara ndaw si du togg du fóot moom daal bu xëyee defar ay doomam ñu jàngi delloo buntam lay def tëdd jàpp ay novelasam mbaa lambari ba mi di jot mu dem restaurant jënd añ indi waay jigéen bu tayal baaxul waay ne wax na ko ay waajur ndaw si ba ñu wax ak moom waaye ndaw si dara am na ab xaritam
sax boo xam ni ndaw si dem na ba xuloo ceeg moom fi mu ne ñoom ñaar duñ ci tuddante ndaw si daal togg la tayal sa waay nag ne ak période corona bi daf ko woo ci njëkk ne ko léegi comme jënd añ wóoratul del togg ndaw si xëy togg benn fan togg ñaari fan delluwaat ca njëndum restaurant ba tàmm laago la sa waay ne bi mu ko yegee ba wax ko songu histoire la ko ndaw si def ma ne ko nag sa waay ku faible nga góor guy xëy di joxe dépense am ma ne boo ma toggalul benn fan ñaari fan dootoo ko dolli téye sama dépense laay def tous dootuma la ko jox waay góor day am fu la waay. baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor ay journalistes yu xarañ te mën seen liggéey baolinfo.net le portail du Baol sur le web.